هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله saari man waslal xawaani yàgg naa leen ko wax fii saari man bàyyi mu ne bàyyil ki nga xam ne waslal xawaani jokkoon ak jongo may xale yu jigéen ñi ak yu demee noonu bàyyi mu ne ba ko bul ànd ak moom ba ko dégg nga kon bu dee yow xale bu jigéen nga baal ki ànd ak xale yu góor yi ba ko teg ko de côté dégg nga waatazil zikral agaani berul way yu neex yi musique yeeg ngoyaan yeeg yeneen yu demee noonu bàyyi mu ne déedéet beru ko teg ko de côté war mi bil biidul xisaani sànnil ñi nga xam ne dañuy weex tàll rafet bàyyi mu ne ñooñu bàyyi leen teg leen de côté was la maxtuma dinaani ak lépp luñ kasteeg mandité boo ko laal la nga mandi bàyyi mu ne bàyyil teg ko de côté wal malaahi powwaay yi moo xam sabar bi la moo xam dancing bi la moo xam lu mel noonu bàyyi mu ne ba ko bu fa dem gis ngeen weeru koor sabar yeeg dancing yëpp dafay arrêté gaa dañ koy tëj xellentoon nañu tëj ko at mi yëpp te bàyyi tere woon na loolu kullazi mu ne lii yëpp ma wax na nag wayka toskare ñeel na ko saraabun njunax la ndeke dafa am lu la bàyyi bëgg a jàngal jànq yi ngay àndal njunax lañ jigéen loo ànd ak moom lum taaru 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 bis dina jot taar ba dem lum nekk ci jamonoom yaa ngi dégg bis dina jot jamonoom jeex lum rafet weex tàll bis dina jot loolu jeex kon yow boo ko jàppoon ngir loolu yow ana nga perto même chose itam sabar nga jël sa temps bi yëpp fu sabar tëgg rek nga ne maa koy ub li may gën a jaaxal nag mooy Sénégal fii góor ñi ñoo dàq fecc fajar ki sabar dëgg la loolu bàyyi mu ne déedéet ba ko sabar yi bu ciy dem wëy yi aussi moytu ko nga toog di déglu kii nu mu tuddati xale boobu noonu waxtu nekk kenn du xam lu muy wëy te li ñuy sol yu sexy yoo xam ne doo comprendre léegi da ngay gis ne ay kuréel ni bàññees amee kuréel ñoom itam noonu lañ amee kuréel goney diw kenn xamul bàyyi mu ne non yooyu bàyyi ko wala ñu tiim la naan la yaay diw yaay doomu diw xanaa xamoo sa maam xanaa xamoo sa nangam ak nangam ngay jeexu man xanaa xamoo ma man ci askan bu nangam laa bokk man sama deret ji deretu gor la kañ ngay nekk gor Cheikh Tidiane dafa waxoon ne moom du nekk gor fekk gisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci lay nekkee gor Cheikh Tidiane yi taxaw ne man du ma nekk gor te gisuma yonent bi yow ngay tiitaroo naan diw mooy sama baay diw mooy sama baay te moom mu xamoon ne maamam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam yonent bi moo ko jur dégg nga te mu ne du ma tiitaroo mukk ne yonent bi moo ma jur fekk gisuma ko face à face mu ne ma yaa ma jur yow yaay kan watam am na jën bu tudd jay jën bu tudd jay xam ngeen ko maam Maale mu ne dañ ko doon jay ba mu jeexu dugg ci géej gi ñu tuddee ko jay yaa ngi dégg wax ji moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la bàyyi mu mel ni nag dañ ne ko waa bàyyi lii nga ñu tereloo yëpp après ñun lan la ñuy am lu ñuy wut mu ne wapri ruuxan lil maani na nga sàkk ruuxul maani nit mënu la ko expliquer parce que ruuxul maani mooy lii tax yow nga exister yow sa existence bi mooy ruuxul maani te yow du yaa exister yàlla mooy ki exister te ci existence su yàlla ci nga exister yow kon yow nekkoo pii yàlla bi mooy li nekk parce que moo wax ne fa qabattu qabdatan min nuuri ilahi fa qultu kuuni fa kaana habibi muhammad man maa tibb ci leer gi tax ma nekk yàlla ma ne ko nekkal mu nekk di muhammad mu ne yéen nag ci sama leer gi lañ leen bindee yéen bindeef yëpp kon yow nekkoo léegi nag lan moo lay permettre
nga dem ba xam ne man nekkuma ndek yàlla rek moom moo nekk. Foofu ngay ñëw nag ci baay jàpp la nag formaté la sa nopp yi lañ daan dégg mu formaté ko ba léegi yow leneen ngay dégg wala yaa ngay dégg musique mais beneen son ngay dégg ci biir musique bi moo tax baay mu ne man duma sëriñ buy xaraamal musique booy dégg musique mu lay fàtteloo yàlla mu ne xaraam na ci yow nga déglu musique booy déglu musique mu lay xirtal ci yàlla mu ne yow dagan na nga déglu musique sopp nañ ci yow nga déglu musique mu ne sooy déglu musique te déggoo ci dara lu duhut yàlla mu ne dagan na nga déglu musique. kon problème bi ci musique bi la nekk wala ci nit ki parce que sa nopp bi lañ formaté wut sa bët yi lañ formaté wut bàññees taalibeem yëpp formaté na seen bët yi la ñuy gis ak li nit ñi di gis bokkut. mara ñu ne Ibra Asta ay jinne lay woon gaayam yi wax nañ dëgg ay jinne la ñuy gis ay jinneeg malaaka ak njuumaak yëpp la ñuy gis wax nañ dëgg parce que yàlla moo gën a làqatu loolu mbaa wax dëgg yàlla nu mu làqatu yàlla mun a fa àgg te jaaroo ci jinne yi yàlla gën a garaaw jinne yi gën leen làqatu parce que moom moo tuddee boppam baatinu du noonu gis nga baatu arab foo fekk jiim ak nuun commencé ci baatu arab lu làqu la janna jinne dépp noonu la jiim nuun xamal ne lu làqu la yàllaa leen gën a làqu foofu te bàyyi yóbbu na leen ba ci yàlla kon gis jinne day problème non du problème kon nañ fexe ñu wut ruuxul maani nag fan la nekk loolu mooy problème bi fu mu nekk dellul ci li waa ji waxoon qui suis-je man maay kan ci ngay xamee nag dëgg ruuxul maani soo xamee yow yaay kan nga dellu ci hadis bañ waxoon ne yonentoo ko wax xaw ma dafa daif xaw ma du daif waaye ñun ci ñun dey daifut wér na parce que Baay moo ñu jàngal ne hadis bi wér na mooy lan man arafa nafsahu arafa rabbahu ku xam sa bopp nga xam sa boroom léegi yow yaay kan foofu la mbir mi nekk yow yaay kan comme soo xamee sa bopp rek nga xam sa boroom kon yow noo mel ak sa boroom moo tax Baay mu ne danaa fatadalla laysa qurbal makaani yàlla mu ngi may jege maa ngi koy jege Baay mu ne du jege espace yàlla jógewut fële yow nga jóge fee yéen ñaar ngeen war a daje yàlla amut espace bu mu nekkut la espace bu mu nekkut amut foo laal amut gis nga baaraamam sama baaraam bii moom lay dóor dégg nga te moom moo ko yëngal itam te baaraam bi sax moom nekkut moom la dégg nga dara amut espace amut léegi nag yow soo fi toogee nag yow nga gis fii lii nga gis fii yaa ngi bokkaale parce que moo wax ne fa aynamaa tuwallu fa samma wajhullaahi foo jublu nga jàkkaarloog sama jëmm ji donc loo fi amal yow yaa ko tey fii loo fi amal yaa ko tey te gis nga loolu ngay amal loolu ngay créer yaa ngi dégg dañ la koy yéenaat parce que yow yaa imaginer lu amut comme yow yaa imaginer lu amut nag bu yemal xiyaamee bagage yooyu nga bëri le dañ lay takkal saret ñu takkal la balankaar yi nga sëf sa bagage di wër ak moom xaw ma nag da ngay puus comme ñu gars yi nekk ci marché bi xaw ma nag yow la ñuy takk saret bi xaw ma da ngay am mbaam wala fas boo xamante ne moom lañ lay takkal saret bi yow ak sa bagage waaye fekk yaa ngi fiy créer lu duhut yàlla bu yemal xiyaamee dinañ dajale loolu yëpp ñu jox la ko yow ne la yenu la yow ak sa bagage moo tax Cheikh Tidiane mu ne xaqiqatu tawhidu la tudraku ma dama anta muwahidun wallahu muwahadun fa sama isnayni fay na tawhidu mu ne wéetal yàlla dëgg-dëgg wéet yow munoo ci jot feeg yow yaa ngi fa nekk di wéetal yàlla mu ne yàlla maa ngi fay yàlla mi ngay wéetal nekk fa mu ne su boobaa ñaar am na mu ne su boobaa ana wéetal yàlla amut yow yaa nga fa yàlla nga fa ana wéetal yàlla foofu noonu wéetal yàlla amut lenn moo mën a am nga nekk fa yàlla dem wala yàlla nekk fa yow nga dem tey bi dem buy jot ñun ñooy dem
dem kay ñun ñooy dem waaye yàlla moom du ma sa dem fet moom moo fi njëkk moom moo fi mujj moom moo fi nëbb moom moo fi feeñ ku fi njëkk bi fi dara nekkulee moo fi ne bu fi lépp jógee ko moom moo fiy des lépp lu fi feeñ moom moo la gën a feeñ ci loolu feeñ moom rek a feeñ lépp lu fi nëbbatu itam moom la yow moo jaa yow ana nga muy li ma leen di faral di lépp ci glace noonu la yàlla mel ak nit glace njëlbeenam ndox la du dëgg ah glace mujjam lan la du ndox glace feeñam lan la ndox parce que su feeñee ñu def ko ci mbuus mu nekk donj nga xool donj bi naan noonu lii donj la de mais du ndox mais da nga dof gisuma nooy def ba nekkul ndox quelques minutes da nga xam ne ndeke lii ndox la lii du donj du xeer du leneen ndox la léegi nag fañ ko nëbboon itam ndox la fa nag frigo bañ ko dugal ba mu congelé wallaay ndox la léegi li diggante bi léegi lan moo fa ne li ci diggante bi lu fa ne ah li ci diggante bi lu fa ne ah mbuus yéen a comprendre mbuus a fa ne mbuus mi nag mooy kiiraay bi dox sa diggante ak yàlla mbuus neexul xotti waaye jërëjëfe Baay Ñas mbuus kan la xotti mbuus ta moo tax xotti leen seen kiiraay yi fii de ku fi xamul yàlla tey ci yow la neex waaw waaye mbuus moom neex naa xotti te nii nag nga mel ak yàlla kenn mënu koo dindi jaam bi nii la mel ak boromam ni mbuus mi mel ak galaas gi te hatta mbuus mi yàlla la mbuus mi lañ tuddee hijaabul azam kiiraay gu mag gi parce que bu ndox mi formé mbuus mee tax di kon mooy kiiraay bu mag bi léegi nag yow ñu formé yow itam dégg nga dof bi nga doon nga fàtt ne ndox nga nañ la ba ci tàngoor bi rek nañ la booleeg bàyyi rek ñu bala ci tàngoor gi bu la seeyalee di nga xam ne ndeke dëgg man ndox laa ooy le problème dem leen ngeen tarbee ji xam yàlla amut gis jinne amut gis malaaka amut gis yàlla la loolu kese la Sénégal tardé nañ trop ñu ngi yaakaar Baay Ñas benn tur yàlla la yor di ko sikkar ñëw di ko wuy si ñi naan benn xaatim la yor ñi naan dafa am lu ñu jël ñuy dugal ci seen ndox yi ñëw ñi naan nit ñi di leen topp quand même an nañ arrêté ndaaloo xamante ne plus de 100 et nangam millions nit ñoo ciy naan ku koy root ah quand même am na sëriñ bu fi waxoon ne Baay Ñas yuuru xaj yi lay jël boole ko ak turu Samharus boobu ñu doon waxtaanee mu ne moom lay jël boole ko di ko jox taalibe mi moo tax guddi du ñelew dañuy yuuxu rek ndaw yuuri xaj des millions de personnes ku nekk nga jox ko yuuru xaj mooy ñun fuñ jëm xaju àddina bi jeexal nañ leen kon du loolu yëfi du loolu Baay ndimbalal yàlla la Baay yërmande yàlla la Baay mooy fathullah Baay mooy nasrullah Baay mooy rahmatullah Baay mooy baabullah lahu baabun baatinun wa zahiruhu min qibali al-adab yàlla am na bunt boo xam ne dañ ko nëbb de képp ku ko won ginnaaw safara nga jëm bunt boobu du kenn ku dul Baay Ñas nañ dem ñu wuti yàlla ci Baay Ñas yëf yi du xaatim déedéet dellu ci cosaan la inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ci yàlla lañ jógee ko ci yàlla la ñuy dellu ooy le problème kaay ma dellu la fa léegi balaa ngay dee te loolu yàlla wax na ko ci alxuraan bu leen fàtte yàlla ba ngeen fàtte seen bopp bu leen mel ni ñi fàtte seen bopp ba ngeen fàtte yàlla soo fàttalikoo sa bopp rek nga fàttaliku yàlla boo fàtte yàlla rek nga fàtte sa bopp waaye yow wax dëgg yàlla yow yaay kan alquran la wala takunu kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum bu leen mel ni ñi dem ba fàtte yàlla fàtteloo leen seen bopp
quand même gars yi buñ nanguloon Baay Ñas ñu noppalu yëf yi lu jege la tasattartu an dahri bi dhilli janabihi fasirtu ara dahri wa laysa yarani falaw tasalu al ayama ma ismi madarat wa ayna makani ma arafna makani انظر أنا شيء عجيب لمن يراني أنا المحب والحبيب ما سمساني لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أمر على ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغمنا قلبي ولكن حب من سكن الديار لا إله إلا الله هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله